gis ne moom moo alal doomu aadama lii moo gis nga moo tax maire bu bees bi nekk Dakar vraiment man maa ngi koy ñaanal yàlla bu baax quoi parce que moom moo fi jëlee gars yoo nekkoon boo Iba Mar Diop dégg naa jóge nañ fa quoi parce que man dama ko wax ba léegi mais am na ku ma wax ne nekk duñ fa de voilà fa la ñaata maire ñoo fi jaar ci ay góor ah waaw voilà jóge nañ fa macha allah wala ba loolu te jigéen na leen fa jëlee ah jigéen moo leen fa jëlee ku ñëw nekk góor bàyyi leen fa ñu mel ne ku nekk ci dëkk boo bëggee nopp bukki yaa ngi dégg bukki te pourtant loolu am na fi de dellu si ndax genn onk pourtant loolu am na fi de bopp golo ñu jëlee ko ba Mali ñëw fii di la ko jaay yow Sénégalais nga dëgg jël nga ne yow musul te pourtant boo ko jëlee fii yóbbu ko Mali kenn du ko jënd kenn du ko jënd Sénégal daal mus na ci toilette yaa ngi demoon wax baax ah kër gu rafet lekk ba suur lekk bu neex waaw loolu moom mën na ak foofu loolu moom Sénégalais mën na ko waaye dëgg moo gën loolu yëpp il faut ñu dëgg il faut ñu xam ne yàlla moo ñu mën a dimbali il faut ñu xam ne yàlla moo ñu mën a suturaal léegi nag maa ngi dellu si ci ñaan yi parce que dama waxoon ne chaque 10 minutes wala 15 minutes naa joxe ak taari ngeen bàyyi xel pour ñu soog a ñëw ku génn ci gàllaaj yi daal léegi li ngay def mooy soo yeewoo rek ne alhamdulilahi rabbil alamin sant borom bi taala wa taala loolu nag nekk lu ñu natt ci xel mais dafa nekk lu la war ndax fi nga yeewoo am na sa morom mu dee foofu fi nga yeewoo am na sa morom mu yeewaale feebar kon loo war a wax alhamdulilahi rabbil alamin booy wàcc dal bi yaa ngi tàmbali bëccëg bu bees bëccëg bi nag moom kumpal am na ko war a dee am na ko war a dem kaso xamuñu kan la am na ko war a dem hôpital xamuñu kan la am na ko war a tukki dootu ñëwaat xamuñu kan la kon loo war a wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim nga jàng Faatiha benn yoon jàng benn aaya kursi yu jàng benn Falaq ak Naas allahumma salli ala sayyidina Muhammad wala nga tëjee ko dernier verset suratu Yaasin fa subhaana alladi bi yadihi malakuutu kulli shay'in loolu doy na sëkk moom ngay déposé sa diggante ak sa borom yàlla téye na boppam ci lu yomb gannaaw boo ko waxee dëgg ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in su boobaa da nga am garde corps du malayka moo lay topp loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk parce que mission bi nga gis nii alquran indi na ko a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim muy ata amrullahi fala tasta'jilu subhanahu wa ta'ala ma yushrikun mu ne ndigal suñu borom ñëw na kañ la ñëw alquran wàcce la ànd ak moom nee na seetlu ñeel na buur tabaraka wa taala mu ngi ci kaw lépp lu ñu koy bokkaale kon mission bi dafa déclaré lépp lu ñu koy bokkaale mais sécurité bi mu àndal nag mu ngi yunazzilul malaa'ikata bi ruuhi min amrihi ala man yashaa min ibaadihi parce que ruux mooy nit ndax ruux wax na ci dugul ci jëmm mooy bi ko yàlla waxee alastu bi rabbikum xaaroo ñu ne ñu waxoon nañu balaa axakay boobu nekk dugul ci jëmm waaye nag naka ngay mel ba mu ñëwal la mu ne anzuru annahu laa ilaaha illa ana fattaquuni nañu kennal yàlla gisoo ànd ak nañu ko ragal kuy kennal yàlla doo ko bokkaale mais ku ragal yàlla da ngay sellal da ngay laab da ngay seetal ak doxale mu dagal tàggatli ko ak musul bi malayka topp waaw nga am sécurité direct boo nee onze jaan dina bu wàccee fii léegi boo nee onze billahi mina shaytaani rajim mu dee léegi waaw loolu mooy loolu jur fa nekk foofu boo feebaree sa biir métti utal benn mbuusu ndox rek nga ne onze billahi mina shaytaani nga jàng Faatiha Falaq ak Naas bële ko naan ko am nga garab loolu nag ci kii wéetal yàlla la wax mais baaxul du nangu mukk ci kii bokkaale borom bi tabaraka wa taala aajo boo am bu dem ci benn libarkat jàppal ba set nga julli ñaari rakka benn bu ne nga def Faatiha loolu wax léegi nag boo sëlmalee su jootal ba da auzu billahi mina shaytaani rajim nga jàng Faatiha jàng benn loolu wax suñu borom maa ngi leen ñaan sa kàttan ak seen man lépp lu yomb yaa ko yombal lu jafe yaa ko jafe après nga tudd sa aada wala maa ngi lay jégalu ci astaghfirullah wala maa ngi lay sant ci alhamdulilah rabbil alamin kon mbokk yi xam naa ne fii la ñuy taxawaale incha allah ba ëllëg ñu seet benn point bu ñuy dem ci kaddu borom bi taala démb ñoo ngi woon ACAPES tey ñoo ngi fii mais xam naa ne suba xale yi dinañ seet beneen endroit bu ñuy taxaw ah gannaaw suba muy jàmmalaay ah gannaaw suba nee na samedi ah voilà nee na jàmmalaay lañ jëm ci suuf pont bi incha allah foofu lañ koy teg gannaaw la waaw loolu incha allah waaw loolu incha allah loolu incha allah kon nag asalaamaaleykum wa rahmatulah